kan mooy Ousmane Sonko mi njiitul langue politique gii di Pastef. Ousmane Sonko mi ngi gane àdduna fukki fan ak juróom ci weeru suye atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci dëkk bii di Thiès. waaye juróomu góor dib saa Casamance waaye juróomu jigéen dib bawal lenn ci ay ndawam moom Ousmane Sonko mi ngi ko dunde sa Bikotaan ci wetu Ndakaaru. ginnaaw ay at ci la dem Casamance fa la nekk ba ni mu amee bac ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett daal di dem nag université Gaston Berger bu Ndar ci unité de formation et de recherche UFR maanaam benn bërëb bés di loo foodee ak a gëstu. mu ne woon ci wàllu science juridique maanaam xamtu ñeel mbirum yoon. foofa la nekkee spécialiste ci droit public ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. ginnaaw bi Ousmane Sonko ci la jàllee ci benn jongante ci l'école nationale d'administration du Sénégal section impôts et domaines. ginnaaw bi ci la sos syndicat autonome des agents des impôts et domaines. benn jagañaaleem dañuy wax ni Sonko nekkoon a njàngaan wala étudiant royukaay ku soobu la woon ci diine ak ci njàngam. mujj na bokk ci l'association des élèves et étudiants musulmans du Sénégal. nekkoon ci ku ràññiku. nekkoon na it kuy pelloo ak nit ñi ay xalaatam. waaye it lu mu gëm da ciy dem ba jeex. bokk na ci waxam moom Ousmane Sonko day xeex ngir réewam te di wane ni mën nañoo def politique te duñu doxal ak njubadi duñu def ak njuuj njaaj. mën nañoo def politique te duñu ñàkk jikko yu baax yi ñu xamee nit ku dëggu. nekkoon na inspecteur principal des impôts et des domaines. nekkoon na saytukat ci mbirum fiscal. nekkoon na it njiit ci brigade bile ñeel caytu fiscal gàddu secteur immobilier. nekkoon na it auditeur interne ci direction du contrôle interne ca direction générale des impôts et domaines. moo njëkk a nekk secrétaire généralu syndicat autonome des agents des impôts et domaines ci avril atum 2000 ba juin atum 2012. ci at moomu la it la nekkee secrétaire généralu honoraire ba ci weeru août atum 2015. altine fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août atum 2015 ci le président Macky Sall signé décret numéro 2016-1239 sababoo ci dàq Ousmane Sonko mi ne woon inspecteur des impôts et domaines. laajees na lu waral dàq gi ñu ne Ousmane Sonko mii di inspecteur des impôts et domaines dàqees na ko ndax agent public warul wesaare xibaar ak fésal ni mbir mu muy liggéeyee di doxee. dafa fésal lu mu warul fésal. kon dàqees na ko pour le manquement à l'obligation de discrétion professionnelle. looloo ngi xew ginnaaw bi nga xamee ni Ousmane Sonko mi ngi joxoñ baaraamu tuuma càmm gi wala état bi ngir ne li ñuy doxal dëppoowul ak yoon rawatina ci woon muy impôt et domaine. mu gis na it ay entreprise su ndaw yi bitim réew ñu ngi ci réew mi di doxal seen liggéey te duñu fay galak maanaam impôt na mu waree. te loolu état bi moo leen ci bàyyi. ci la ci Ousmane Sonko tudde woon Aliou Sall di rakku président di farab Géejawaay ba woon ngir jàpp ni mi ngi luubal millions yu bari jaare ko ci participation ci benn société pétrolière. Ousmane Sonko radié de la fonction publique, l'information est tombée cet après-midi. L'inspecteur des impôts paye certainement pour ses sorties dans des dossiers comme ceux dans lesquels le nom du frère du chef de l'État, Aliou Sall, est cité. Aliou Sall, justement, il a répondu à ses détracteurs ce week-end, ces détracteurs qu'il qualifie de comédiens qui l'accusent d'avoir des parts dans les contrats pétroliers ou miniers du Sénégal. ci weeru janvier atum 2014 ci la Ousmane Sonko sos langue politique am ànd ceeki ndaw yi mu bokkal ngëm-ngëm. parti bi moo di Pastef. lu Pastef di tekki. P patriote. A africain. S Sénégal. T travail. E éthique. F fraternité. maanaam patriote africain du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité. baatu Pastef it ci wolof am na wundal wu neex a aajar wala présenté maanaam nit ku farlu ku way am pas-pas lees di faral di woowee ku am Pastef. mémétu gi de langue politique moo di soppi système bii fi ne lu ëpp juróom benn fukki at ndax dañoo gëm ni suñu bëggee soppi réew mi jële ko ci ndóol ak bekkoor yóbbu ko ci naataange ak yokkute faaw ñu soppi nosta gi wala système bi ngir mën a yor réew mi yorin mu mucc ayib fexe ba démocratie sax ci réew mi ba faww nooteel jaay doole guerre wala corruption ak parparloo jeex ci réew mi ba faww. Ousmane Sonko jàmbur la wala député dale ca fukki fan ak ñeent ci weeru septembre atum 2012 ba fii nu toll. ab fadala it ca Ziguinchor dale ca fukki fani février ci at mii nu ne di atum 2022 Ousmane